bonjour asalaamaaleykum dal leen jàmm ci sama vidéo donc tey li ñu ma bëggoon ñu waxtaanee moom mooy entre nous les femmes. Donc aujourd'hui je vais encore parler pour nous les femmes waaw sama mbokku jeeg yi sama rakk yi sama sœur yi maanaam bienvenue sur ma vidéo soyez enjoy. waaye tey li ma bëggoon waxtaanee moom mooy dama ne ñun jigéen est-ce qu'on est assez ambitieuse question la bu may poser. Parce que souvent damay seetaan ci comme tout le monde damay xool ci YouTube bi di xool ci télé yi des fois bu ma déggee ci affaire waxtaan yeeg yooyu entre jigéen ak affaire li may gën a li may la plupart temps li ci ëpp daal li nga xamante ne moom laay dégg moom mooy jigéen nii la war a téye jëkkëram jigéen nii la war a def jigéen nii la war a comporter woo jigéen nii la war a waa c'est bien beau loolu yëpp dafa bokk ci habillage yu jigéen bokk ci loo nga xamante ne jigéen noonu la war a mel pour bu ñu ko préparer mu dem sëyi wala avant muy sëyi wala bu nekkee ci néegu sëyam mais man li ma jaaxal benn affaire aussi dafa am de temps en temps war nañu waxtaan ci jigéen lan mooy ambition jigéen dafa war a wët liggéey jigéen bu amul liggéey war na baana war na commerce war na def dara à part ambition bi nga xamante ne la première des ambitions moom je sais que pour toutes les femmes et c'est légitime ñëpp ko bëgg moom mooy nga am jëkkër dem sëy am ay doom mais avant ça doomu aadama nga juddu nga màgg nga jàngoo woo war nga jàng nga métier si biir kër gi jàng nga togg jàng nga leneen ak leneen wala wa ilaa am nga chance jàng nga yaa ngi liggéeyi donc après ça am nga sa liggéey pour toppatoo sa bopp mais je parle de jigéen bi nga xamante ne yow tey jii nii amuloo chance sa jàng sorewul pour war a mën a dem liggéeyi wala amuloo ci yenn liggéey yow lan mooy sa ambition dangay toog rek ngay xaar jëkkër lay xaar mu jëlee ma ci kër gi man du ma jéem dara jaayuma jënduma defuma ménage lijjantiwuma dara man daal bu ma jógee sama yaram lay toppatoo defar sama yaram daal ba mu baax ba jëkkër ñoo fekk ma fa yenu ma yóbbu ma daal di ma yore à 100%. dëgg la góor bu la takkee moom moo la war a yor mais xam nga lu ma bëgg ñu xam ko sama gars yi sama mbokk jigéen ñi surtout ambition boobu c'est bien beau bien légitime encore une fois waaye yow tey jii nii boo demee nga sëyi te la plupart temps chaque jour mu am dem nga sëyi sa jëkkër moo la yor à 100%. yow ci sa doole li nga am ci biir kër gi yaa ngi yar xale yi yaa ngi ménage yaa ngi toppatoo mais loolu xam nga amul salaire te pourtant liggéey la bu légitime mais imaginel tey jii ma ñëw ko wëlbati ko ci beneen position bi sa jëkkër moom moo la yoral lépp te en général souvent da ngeen koy seetlu bu baax am na bu ngeen amul chance danga topp ci tombe jëkk ay góor yu saay-saay bu la yoralee lépp à 100% nu ko neex lay def ci biir kër gi fu ko neex yendu fu ko neex fanaan lu ko neex def boo xamul la man maa la yor donc yow sa garantie lan la moom moo yore sa lépp donc yow da nga naan mëq rek te ni muut doo wax dara ak wax ji lu mu bari tey jii ni moo la mën a romb fi dem takki jabar romb la fi dem doxaan romb la fi dem def lu ko neex parce que boo xamul la mu xam nga lan la toogal fi ma la dëj rek yow lu ma la joxul amuloo ko donc réfléchir leen ci côté boobu déjà donc yow tu es condamné à rester mu neex la mu naqari la sëy bi neex mu naqari da ngay toog parce que déjà xam nga ne boo jógee ci kër gi dem sa kër parents yi doo toog fa xecc parce que en général da ngay nekk sa kër parents yi sax ñu yor la ba nga màgg duñu yàqamte du débarrassé wu ci yow nga sëyi donc boo sëyee yow kese charge nga woon waxantuma la tey nga dem ba sëyi nag jur say doom am fa benn wala ñaar war koo gàddu ñëwaat dellu siwaat ci biir kër gi doo fa am place en général dañ lay xatal donc yow ti obligé sëy bi muy neex muy naqari fa ngay toog nga di ko muñ parce que li nga toog ci biir sëy bi yow sa ambition la togg yàq bale raxas fóot loolu rek moom mooy sa ambition réfléchir en même temps ne man kat maa ngi fii nii ci kër gi waaw sama jëkkër moo may jàppale moo may jox lii moo may jox laa en fait du jàppale sax mu ngi def devoir am c'est-à-dire mu ngi may jox lekk mu ngi may jox naan mais man lan laa mën a def man pour bu ëllëgee loo xamante ne man maa koy amal sama bopp même bu dee commerce bu ndaw la même bu dee business bu ndaw la boo xamante ne ma waxtaante ak sama jëkkër ma koy def mu may rapporter dara mu am yenn soxla yoo xam ne su ma amee soxla naa ko fajal sama bopp maanaam tàmm naa utal sama bopp bu ma sama jëkkër joxee ma def bu ma sama jëkkër joxul ma defal sama bopp au cas où parce que comme li may à chaque fois da ngay nekk góor sa dem ba ci yàgg moom mu paan mun na perte liggéeyam mun na am beneen problème ngeen mujj nag yéen famille bi ngeen diminuer parce que ci benn nit boobu ngeen yaakaaroon tu vois parce que ku jigéen ki mënul dara togg ak yàq daal moom mën na ko waaw donc yow da nga war a jéem ambition jigéen warta nekk rek ci damay sëy doonga togg yàq kii war nga maanaam même bu dee business bu tuuti même bu fekkee gerte ngay teg sa buntu kër sax di koy jaay te am sa 100 francs wala sa 200 yaa ko moomal sa bopp boo soxlaa diwu yaram nga jëndal ko sa bopp bu sa famille amee problème sa yaay wu n'importe qui wala problème mu 5 000 wala 10 000 doo xaar ba sa jëkkër ñëw nga di ko saraxtu bu ko neexee bu nekkee de mauvaise humeur du la may wala bu lay may di ko booleeg xas tu vois nga mën ko fajal sa bopp dafa am yenn yoo xamante ni yu ndaw yoo xamante ni nit daf ko war di fajal boppam waaw jigéen donc ambition war na mën a ëpp toog ci biir kër rek
parce que même toog ci biir kër di togg di yàq comme ni ma ko wax mën nga toj sa buntu kër gi foofu noonu di jaay les commerces en ligne yëpp a ngi fi jënd say business xool war ngaa xool ci koñ bi loolu lan la say yaa ngi ànd ak nit ñi gis nga nit ñi li ñu bëgg nga jël ko yow di ko jaay boo ci am sa téeméer wala sa 1000 francs lu mu tuuti tuuti yaa ko moomal sa bopp wante xëy suba ba ngoon jot yow xamoo lu dul togg yàq bale raxas fóot jeex na toog nag di xaar luñ la joxul amuloo ko quand même jigéen war na mën a am yeneen ambition voilà loolu moo doon premier point bi ma ñëw ci deuxième point boo xamante ni bii léegi yow nekk nga ci biir kër gi yow mi jigéen man li ma jaaxal mooy imagination bi ñu am pour faire plaisir à nos maris c'est-à-dire xeetu baax yépp la ñu xam on connaît tous les trucs et astuces yoo xamante ne c'est pour faire plaisir à nos maris mais loolu boo jëloon tuuti sa xel nga xalaat ci ni man ni may xalaatee nii coono bi may daj pour toppatoo sama jëkkër pour truc bien sûr dama ko war a def parce que c'est mon mari tu vois mais boo jëlee tamit boobu ambition tamit nga daal di xalaat bu baax a baax war nga ci mën a monter business mais façon xeetu baax bu ne xam nga ko bu ñu nee lii dafa baax pour sa jëkkër daw nga dem wuti ko bii togg la ñuy baax pour même togg boobu ngay gis noonu mën nga ci def sa chaîne YouTube nga koy def di ko conseiller ñeneen mais yow yaay nekk di seetaan nuñ koy ci chaîne yi di ko nit ñi di defee pour yow nga mën a faire plaisir à ton mari parce que li ngay bañ mooy na toog ci biir kër gi bu mu dem wuti keneen non bu bëggee wuti keneen di wuti keneen mënoo ci dara ta boo ko net li trucs et astuces du monde les mille et une façons nag boo xamante ne tu vois pour mu toog ci biir kër gi la dina génn dem feneen ñu won ko leneen donc yow différence bi nga xamante ne yow miy jigéen moom nga mën a def mooy sama jëkkër jàpp na gauche man ma jàpp droite même bu fekkee dafa dem takki feneen moom xam na ne man mënal naa sama bopp am naa lu may jéem tu vois donc respectez-vous fexe leen nu ngeen respecter seen bopp c'est-à-dire jëkkër jox na ma defar sama bopp bu ma joxul damay defar sama bopp lu waaye lijjanti am xaalis lu business surtout ñun jigéen ñoo ngi ci diw yi ñoo ngi ci make-up yi ñoo ngi ci cheveux yi ñoo ngi ci raxas bopp ñoo ngi ci létt yi ñoo ngi ci lépp donc foo dëkk ci biir koñ war ngaa mën a jéem dara loo xamante ne ni danga koy amal sa bopp ndax ñoo fi dàq dugg natt dépense yi ñuy jox ne ci la ñuy kortu en général des fois di ci def am nañ boobu imagination yëpp mais fi nga xamante ne nag suñu cerveau yi ni ñu koy utiliser des fois moo xaw a des utiliser wuñu ko lu dul ci wujje sama jëkkër nii dama bëgg mu toog ci kër gi bëgguma mu doxaan dugg ne fi génne wala sama wujju bi nangam ak nangam il faut ma def effort ba man ak sama wujju ngeen di nekk ci concours boobu noonu yaa ngi ci defar njëkke yaa ngi ci defar je sais pas goro li nga xamante ne tey waroon nga ko mën a jël mu nekk sa commerce départ non yow bu sukkaru koor jotee nga daw ci bu leen jotee pour ñoom ñu lii la xoolal nit ñi ngay def noonu plaisir gis nga jour boo leen noppee bañ a def plaisir faaleetuñ la wala keneen ku bees bu ñëwee ñi ëpp leen li ngay def romb leen en plus def leen attention des fois am na benn affaire bu am aussi yow da ngay naan yaa ci ne yasar ci biir kër gi toog fa naan man defuma lu dul man sama jëkkër ma ñor comme ni ñu koy waxee mon mari ma vie c'est bien wante tey ton mari ta vie la bés bu demee ba mu gis keneen koo xamante ni kii day nekk son mari sa vie ba pare ni moom mu am ambition c'est-à-dire mënal na boppam donc kooku moom la ku góor ki gën a respecté parce que xam na ne kee bu ko joxee mu def bu ko joxul mu def jëkkër la bëggoon mu ngi sëy te yàlla tax voilà xam na ne moom mënal na boppam mënal na njabootam yàlla tere en plus di leen xalaat ne say bakkan la yàlla mën naa dogal tey jii mu dagg bu séegi sëy boobu tàggoo tey jii di nga gàddu sa njaboot xalaat nga gàdduwaat sa njaboot dellu seen kër ça arrive des fois da leen xool accueil bi ngeen fay am vous n'êtes pas les bienvenus parce que charge ngeen leen di yokkal yow dongu dem nga sëy ba nga nekk ci kër ga rek charge nga woon yàlla dogal na tey sëyi nga charge wàññeeku na say waajur wax dëgg yàlla nga dem sëyi daal di tàggoo yenu say doom ñëw indiwaat yow ba nga nekk sa kër jàngoo lu dul togg ak yàqal loolu yow daal sa ambition yëpp sa kër la woon nga ñibbisi na defaloo dara boo xëyee ñu dundal say doom jéemuloo dara c'est maintenant da ngay comme en général li ci ëpp mooy li ma ci gën a naqari mooy da ngay bàyyi ba divorce ngay doog am ambition la xaar ma dem liggéey tudd fekk am nga njaboot da nga koy jàng dee bi nga nekk sa kër ngay jànqu ba jëkkër fekk la fa nga dem même sëy bi boo fa nekkee et tout ça continuer sa business terewul dara yàqul dara ci sa sëy nee naa la jéegi sëy ñu ngi toog seen biir kër te teewul dañoo fi dàq business c'est pas parce que da ngay dem bureau mun nga bañ a dem bureau te teewul mun nga toog sa biir kër ngay business il faut penser à ça soyez indépendante dafa am benn côté boo xam ne bu mënul indépendant à 100% mais le minimum syndical soyez nekk ko indépendant mën la sa bopp bul compter lépp ci sa jëkkër de 1 da indi yebeel de 2 tu es dépendant donc yow sëy ba mu neex da nga ciy toog mu naqari da nga ciy toog c'est ça le problème loolu beneen point la bu ma bëggoon souligner waaw ay jigéen lañu on a plus d'ambition que ça surtout tey jii ne fi ñu toll tey ci àddina góor baax na jigéen baax na waaw la preuve ñun ñu nekk fii ci immigration bi donc mu am beneen affaire bu ma leen doon wax tamit léegi
boo demee comme li ma ko waxee léegi nii boo demee ba nga xamante ne yow sëy ba tas na lan ngay dundee business danga koy jàng dès le bas âge ngay màggaaleeg moom xam nan lay mën a toppatoo sama bopp bu ëllëgee bu ma amee jëkkër wala amatuma jëkkër wala su ma amee li amatuma ko nan lay def pour ma mën a toppatoo sama bopp toppatoo sama njaboot nit loolu ngay jàng ci àddina waaw léegi nag mu am beneen affaire boo xamante ne moom mooy li ma doon wax ci indépendance financière bi rek indépendance financière bu leen ko xeeb parce que nga xëy nekk ci biir koñ bi di jaay say diw bu fekkee létt ngay def ngay létt ñu lay fay mais mënal nga sa bopp dugal natt petit à petit tey boo duggee natt boobu noonu bu subaa natt boobu noonu nga jël ko mën nga ci commerce boo commerce mën nga commencer di voyager wala nga ubbi sa boutique teg foofu noonu ak leneen même toog sa buntu kër di jaay fataay wala beñe wala leen nit daal dangay am loo xamante ne lii bu ñu la nee pëng ne la soxla urgent na balaa ngay woo sa jëkkër wala ngay woo quoi que ce soit di ko jàmbat fekk yow génnee nga ci sa poche nga fajal ko sa bopp dama ne nañ leen waxante dëgg damay résumer suñu xel yi ñii ñoo fi dàq lijjanti nan la ñuy téyee suñu jëkkër yi parce que façon cuuraay bu ne di nga ko dégg da nga koy dem jëndi xaalis lay jar façon xaw ma nangam bu nekk léeg-léeg nga dem sax ci sëriñ dépensé fa alal boo xamante ne nekkoon na départ boo xamante ne pour nga am sa commerce la léeg-léeg nga jël xaalis dem naan yaa ngi defanteeg sa wujju parce que yow il faut nga xeex ak moom ci par rapport à njëkk yeeg goro yi pour ñu ne yow yaa fa gën a baax defoon na départ pour commerce xaalis boo waroon def ci sa doom yi nga jël ko di ko lijjantee leneen yaa ngi dégg loolu yëpp nekkoon na départ pour commerce donc ambition jigéen dong et encore une fois pour conclure le mariage n'est pas une finalité tu vois am na ñu dund ba dee te amuñu jëkkër te wàññiwu leen dara à chacun son destin wala nga sëy tas te teewul dangay téye sa bopp comme il faut toppatoo sa bopp mënal sa bopp donc le mariage n'est pas une fin en soi mariage du concours c'est pas parce que sama morom mi am nañu jëkkër